بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi bàyyi xel seen télévision TH TV ci seen émission bu am solo bi ñuy wax marché en ligne tey jii ñu dalal ci Serigne Khadim Diakhaté muy yëngu ci wàllum jus ak café kon dañu dalal Serigne Khadim jox ko mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi bu noppee incha allah ñu dellu si waat incha allah ci waxtaan wi ndax ndaw la lu dëkk ci dëkk bi di liggéey bu am solo Serigne Khadim bismillah. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. suñu mur laa jërëjëf Gaye ñu ngi lay siyaar bu baax di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal ci TH TV di nuyu mbokk yi seetaan yëpp di am mbégte ci ñoom ci topp gi ñu topp sunu liggéey muy Tawfekh Café mi jur Tawfekh si kon ñu ngi siyaar yëpp di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Mountakha di ñaan yàlla bàyyi ko fi mu ak fi tawér ba li mu yeer si Tuubaa yëpp def ko sunu mun ci Sëriñ Tuubaa naka noonu Sëriñ Amar Jaxate mu yàgg fi loolu tawér kon ñu ngi diglu laaj yi. jërëjëf sëñ Khadim ñu ngi lay sant bu di la gërëm kon sama ñaareelu laaj mooy sëñ Khadim Tawfekh ji kañ nañ ko sos ak ñett anam lañ ko sosee. jërëjëf Tawfekh Café moom suñ koy wax yàgg ne yaakaar naa mën na 7 ans ñu koy jëmmal di ci liggéey ba jëmmi jamono ci biir ñaari at yu mujj yi ci lañ taxawal Tawfekh si dugal ko ci maam nday sëyee boo xam ne si diñ ko yaatal ndax liggéey ci loolu kese loolu it ñu ngi ciy profité di ci woo état bi ak ñëpp rek ñu jàpp ci ñu mel ne ñun ñi nga xam ne si dañuy liggéey ngir développement Sénégal loolu rek la waaye yàgg nañ cee xalaat lu jiitu sax 7 ans yi nga xam ne si ñëwee ci jiitu woon na ñu nekkoon ci di ci xalaat waaye yàlla dogal ñu tàmbali ko nag ci café gi ba ci ay jus ba ci ay caagri ak lépp teg ko ci yoon am ay autorisation am fara li wane ne xool nañ ko ba mu sell am ay kayit yoo xam ne c'est valable na ba mën a dugg fépp ci Sénégal rawatina ku ko soxla ci bitim réew soo wootee loolu daal moo nekkoon ci tàmbale bi. lii beneen laaj la Tawfekh Café ak Tawfekh ji liggéey bi ci yan anam lay doon liggéey bi day set wala naka ngeen ci liggéey daal. waaw li ci wàllu Tawfekh Café ni muy liggéeyee moom mooy sell na fa ñuy liggéeyee kenn du fa dugg ku dul ñi fay liggéey te suñuy dugg yi lépp lu ñu war a protéger wu ci seen kanam ci seen lépp danañ ko def danañ sell danañ jëfandikoo lépp lu ñu war di jëfandikoo ngir yëf yi di set loolu moom yàlla dogal na ñun dañu cee fekk waaye dañoo bëgg ak set loolu moom na ci xel yëpp daal li mu war a wutit ci ay kéet lépp teg na ko ci yoon du ñoo xam ne si dañoo jékki-jékki rek yëg ay caar yi di defar rek jàpp ne mi ngi dox noonu déedéet ñun dañ koo teg ci yoon bëgg ko xam nga métier da nga koy bëgg lii ñun dañ koo bëgg tarbiyewu ko doog ci egsi bi. jërëjëf waaw Tawfekh Café moom soo ko soxlaa da ngay woote contacter suñuy numéro wala nga fekk nu Daaru Minam en face bibliothèque Maktaba Cheikh Mamadou Bassir bi ci penc mi waaye laa soo wootee ci numéro yi da nga ñu mën a jot waaye fi ñu ko mën a amee nag moom xam naa ci kanam soo ko laajee rek dañ la mën a leeral fi ñu koy mën a amee yëpp waaye bërëb yooyu mooy sees yi nga xam ne si ñun fa la ñuy féete. benn CIE la boo xam ne si groupement la bu ñu tuddee société boo xam ne di nga ko tuddee Tawfekh café gi moo ci jiitu ñu tuddee ko Tawfekh Café waaye Tawfekh jus ma nga ca biir Tawfekh entrepreneur Tawfekh élevage Tawfekh yëpp daal yooyu yëpp am na yu bëri yoo xam ne si mi ci sunu biir métier kon dèjà lii luñ tàmbalee la waaye yemuñu fii fu leen ñuy dégg rek na ngeen xam ne foofa préparé woon nañ ko bis ba moo jotagut ñu siy liggéey bi noppeekut waaye ñun ñu ngi ci lépp yemuñu ci léegi sax dañuy liggéey rek ngir lu suqali Sénégal lu suqali Touba kon nag loolu moom ñu xam ko noonu ñu ngi ci profité di nuyu sunuy clients yi nga xam ne si di ñuy safoo lu mel ne épaisseur yi ci biir dëkk bi station yi ñooy xam ne si supermarché yi fu ñu toll dañuy woote di safoo produit Tawfekh Café bi ak Tawfekh si waaye nag li ci mat a leeral mooy sunu emballage foo ko fekk da nga gis ñu bind ci su fekkee caay la dañ bind Tawfekh caay bi waaye da nga gis njaxate ci wet gi mooy tur bi mooy logo bi jaxate ji moom lañ ko tuddee Tawfekh si jaxate Tawfekh caay couscous jaxate Tawfekh Café jaxate waaw loolu moom kuy laax da nga cay xewlu waaw ñun moom lu ñu am jaxate la kon nag mooy tur bi. sëñ Khadim léegi bëgg nañoo xam Tawfekh Café yan xeeti café lay def ak yan xeeti jus lay def incha allah. café moom bi jiitu day defar café yu am jar yu amul jar loo ci soxla am na 1 kilo 500 grammes libre genn waa libre 250 grammes xaaju genn waa libre yooyu yëpp am nañ ko waaye nag li wàllu si moom
yi ëpp lu ñuy defar mooy jinjeer limon daxaar bisaab bu xonk bisaab bu weex ci yooyu yëpp noonu ak yeneen si yoo xam ne si diñ koy composé yooyu soo wootee ba commande li nga ci bëgg danañ la ko defaral xeet yooyu yëpp ñu ngi koy am ñu ngi koy defar. ok jërëjëfati sëñ Khadim amaat nañu wekk bu wér di wax ni yéen ñi nga xam ne yéen ñi ngi bàyyi xel seen télévision TAS TV seen émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ciy dalal sëñ Khadim Diakhaté muy ndaw loo xam ne mi ngi dëkk Touba waaye itam gëm liggéey sëñ Khadim nga doon kilifa ak diine ba pare gëm liggéey daan doole am lañ ci soo gisee sëñ Mourla jërëjëf ñun ay taalibe rek xanaa baatu kilifa gi moom dañ ko doon mën a ñàkk a nangu ngir lan sunu kilifa yu tedd yooyu nekk ci sunu kanam waaye ñun ay taalibe yoo xam ne dañoo gëm ñàkk jariñu moo tax ñu bañ a jàpp ne mbir mi toog rek la dañuy ñàkk ngir jariñu dëkk bi soo ci bëggee jariñu ci mooy da ngay am fulla yi taxawal dara góorgóorlu liggéey ca def ca sa passeef def ca sa fulla ñun nag loolu li ñu yore loolu lañ xam liggéey ak ñàkk jàmm yàlla rek li ñu xamee teew nag yàqul sunu digganteeg sëriñ bi dara li ñu war a def ñu ngi koy def waaye nag suñu waree xëy liggéey dañuy liggéey ñun moom loolu dañ koo bëgg ci suñu xol liggéey ñun ñoo ko tàmm ci suñu xol waaye yàqu dara ci loolu ndax kat ku ñu woowee sëriñ nga it yaa yow loolu aw sas la boo xam ne day tax da ngaa war a def lu ne ngir ñiy topp sa ginnaaw mën a xam ne sukkandiku ci yow li ngay def ngir mën a doon dara kon nag ñun loolu suñu objectif ci liggéey bi. sëñ Khadim beneen laaj a ngi nii ndax waa Tawfekh Café ak Tawfekh Jus lu mel ni programme bu toll ni programme Magalu Touba nga xam ni événement bu mag la réew mi yëpp dañ fiy teew ndax Tawfekh Jus mi ngi def ay démarches ngir mën a di joxe di servir ñi nga xam ne ñooy gan ñi nga xam ne ñoo ci màgg gi rawatina gan officiel yi ndax loolu Tawfekh mi ngi liggéey ci lu mel noonu ak fu mu ci toll. Mourla laaj boobu moom kontaan nañ bu baax ci waa TAS TV pour ñu laaj ñu ko mooy Tawfekh Café ak Tawfekh Jus lan lay xaar ci yor programme Magalu Touba loolu moom. doon nañ ci liggéey yu mag am na ay kilifa yoo xam ne xam nga leen bu baax waxoon nañ ñu ne danañu booleeg ñi yor wàll loolu Sëñ Basit am na ko ñu waxoon ne danañu boole ñoom ngir ñu toog ñu waxtaan ba xam gane Sëñ Tuubaa yi ñëw nan la waa Tawfekh Café yore seen programme ànd ak seen équipe di leen servi ci xeet yooyu yëpp nga xam ne si dara du manqué kon loolu it ñu ngi ciy profité ci occasion bi ku dégg sunu appel boobu te am buntu yoonu mën a jaarale bañ mën a jot ci programme boobu ñun am nañ yaakaar ci ne danañ ci mën a liggéey sëriñ bi waaye danañ ci mën a jëriñu ci sëriñ bi kon nag loolu luñ doon am mbégte la ngir mu am kon nag ñu ci occasion ñi jiite loolu ku ñu ci dégg rek te bëgg ñoo contacter nga contacter ñu mooy lu ma ne wàllu si naturel yi nga xam ne ñun fii lañ koy defaree lu ma ne wàllu café goo xam ne si fii lañ koy defaree gani Sëriñ Tuubaa yi màgg si di dal ci kër Sëriñ Tuubaa yi suñu ci jokkoo ak ñun danañ xool benn système boo xam ne danañ ci mën a taxaw ba ñun ñoo leen servir ci xeet yooyu ba gan yi suñuy dem yóbbaale mbégte. jërëjëf sëñ Khadim émission bi am na solo trop macha allah dañu indiwaat beneen question Tawfekh Café Tawfekh Jus ndax livraison domicile dinañ ko def ak Tawfekh Café Tawfekh Jus ndax ñoom maanaam liggéey bi ñuy liggéey nii ndax emballage yi am na date boo xam ci lay tàmbale ak ci lay jeex ak it koo xam dafa bëggoon café kese koo xam dafa amul journée bëgg nga ñëw taxawal ko ba mu jeex tàkk yooyu ana Tawfekh Café ban taxawaay la ci am. bien sûr kay Tawfekh Jus Tawfekh Café am nañ date emballage yi dañ ciy def date bi muy tàmbale ak date bi mu war a jeex loolu lépp lu ñu waajal la gëstu ko am ñaan ci ñu ci am xam-xam ci leen lu ne suñ ko defaree diiran bi ki ko commande te moom ko su ko respecté norme yi ñuy wax su fekkee ci wàllu jus yi la mu dugal ko ci frigo buy sedd guy loolu moom mën nañoo def diiran boo xam ne danañ ne la fekk diiran bi moom lañ mën a assuré su ko weesoo moom suñu yoon nekkatu. jërëjëf Serigne Khadim Diakhaté am nañ mbégte bu wér a wér kon xam naa dañuy daal di ñëw ci mujjantalu jotaay bi Serigne Khadim laaj bu mujj bi rek mooy Tawfekh Café ku ko bëgg fan nga koy fekk. waaw Tawfekh Café moom soo ko soxlaa da ngay woote ci contacter suñuy numéro wala nga fekk nu Daaru Minam en face bibliothèque Maktaba Cheikh Mamadou Bassir bi ci penc bi waaye laa soo wootee ci numéro yi da nga ñu mën a. lii tey mel ni sëñ Khadim sama technicien bi may wax ni kàddu yu mujj yi rek ndax waxtu wi mi ngi xocc jëm ci jeex kon sëñ Khadim dañ lay jox nga daal di tàggatoo rek leeralal tamit ci lu jëm ci wàllu consommation locale bi naka ko nit ñi gën a war a mën a jëfandikoo. xanaa kon jërëjëf ginnaaw émission bi jeex na may nuyu bu baax ci ni ma ko tàmbalee woon di nuyu sunu waajur sunu sëriñ sëriñ Amar Diakhaté di ko ñaanal mu yàgg fi la tëwër ak kilifay diine yëpp di ci jiital sëriñ Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir xalifa général des mourides di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi la tëwër ba li ñu liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko xanaa di ci dolli rek ne ñun sénégalais ñun ñaan ay sénégalais rek
waaw ñu am fulla di jëfandikoo produit yi gën ci ñun ndax consommer local lañ wax maanaam li nga xam ci dëkk bi lañ koy defaree ñun ñu jël ko di ko defaraat ba waa dëkk bi di ko mën a jëfandikoo loolu war nañ cee liggéey ñun xalaat ci nan la ñuy def ba yow soo duggee ci jëndukaay nga mën a jublu ci yi nga xam ne si ay naturel la yoo xam fii lañ ko defaree Sénégal nga jënd ci ñooñu moo ëpp avantage ci yow ngay jënd ci loo xam ne si xamoo fu ñu ko defaree waaw ñu bàyyi ci xel màggalu Tuubaa gi muy ñëw ku ci commande foo mën a nekk danañ fexe ba nga am ko ñu bàyyi xel ne tabaski gi mi ngi nii ñëw na ku bëgg ci si ak café gi foo mën a nekk danga ko am en tout cas daal damaa bëgg ñun ñu jàppalante ci suñu biir ndax Sénégal lañ am waaw Sénégal lañ am kon nag nañ jàppalante di jënd suñu produit yi nga xam ne si ñun ñoo koy defar ñun waa Sénégal di ko consommer loolu daal ñu ngi koy soññ ñëpp waaw waaye di ñaanal ñëpp di jàmm ak tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatulah waa TS TV yëpp ñu ngi leen nuyu. jërëjëf Serigne Khadim Diakhaté jërëjëf ñi doon bàyyi xel seen télévision TS TV ci jotaay bu am solo bi ñu koy wax marché en ligne ñu dalaloon ci tey waa Tawfekh Café ak Tawfekh Jus ngeen xam Serigne Khadim Diakhaté bu baax muy doomi soxna àndoon ñu jotaay bi yaakaar naa yéen ñu koy bàyyi xel am ngeen mbégte bu wér a wér ñu ngi leen di woon nag ci sunu si yu am solo yi ak café Touba gu am solo gi nga xam ne boo bëggee ñu seggal la boo bëggee ñu organiser la sa journée sa bis wala màggal wala cant wala xew ngente ceet lu mën a doon Tawfekh Jus ak équipe bu qualifié bu seet wecc waaye di liggéey boo xamante ni bu ñu reconnaître la di kuréel goo xam état da ko reconnaître muy liggéey boo xam ne bu am solo la kon yéen ñi nga xam ne yéen ñi ngi bàyyi xel seen télévision TS TV ñi ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci TS TV ak di seetaan suñu vidéo te di ko aimé incha allah ak di partager vidéo yi ñi ngi jaajëfal bu baax waa Tawfekh Jus seen ndongo Mourtala Gueye jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah كل بلاي غار مدادي حار فؤادي عمته هادي للبدلاء فكيف أحوي مدحا لمعي والمدح معي للعقلاء